mu ne wa yuskaru baadun def nañ fa màndiloo ñenn laa yaxadiruuna duñu attan ala man yaquumu ci taxaw wa yujau baadun def nañ fa mettitalit ñenn mu ne wa hadal yowmu boobule bés yowmun shadidun bés bu tar la laa yazakkaru ahadun ahadan kenn du fàttaliku kenn wa kullu nafsin bépp bakken yoniha dina ko doy amru nafsiha mbiru boppam xayra sayyidil karim lu dul yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye dan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi mururikum fa seen romb ila mawdi il qiyaamati jëm bérébu taxawaay ba wa zalika al yawm boobule bés yawmun xarrun bés bu tàng la musliman bu lëndëm tawilun bu yàgg yawmu zilzalati bésub rëng-rëngi la wa yawmu dadaamati bésub rëccu la wa yawmul atashi bésub mar la wa yawmu zullati bésub toroxte la wa yawmul fuduuxi bésub gàcce la wa yawmul xasaarati bésub pertange la wa yawmul bukaaci bésub jooy la wa yawmu taabuni bésub fuklunte la wa yawmu talaaqi bésub daje la wa yawmu talaaqi bésub tàqalikoo la wa yawmun bés la boo xamante ni nii tazaharu dina feeñ fii ca moom al uyuba ayib ya wa yawmun bés la boo xamante ni nii yudaa dina woo kullu unaasin bépp nit bi imaamim ci seen jiit wa kullu taabiin bépp aji topp yatbau dina topp ala man tabihu ci ki nga xam ne nekkoon na di ko topp fi dunya ci àdduna wa amana mu gëm bihi ca moom mu ne wa zalika al yawmu boobule bés yazharu dina feeñ fii ca moom fadlu xayri xalqillaahi ngëneelu gën ji mbindéef wa fadlu awliyaihi ak ngëneelu wàlli yoom ya wa fadlu ummatihi ak ngëneelu xeetam wa sallallahu alayhi wa sallam wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi mawdi il qiyaamati tawil ci bërëbu taxawaay bu yàgg ba wa fii waxti wadi al mizaan ak waxtu ba ñuy teg mandaxe ya muy peesekaay ya wa man saxula képp koo xamante ni diis na xayruhu ay yiwam saida mu texe wa najaa mu mucc wa surra mu bég sururan mbégte aziman gu mag wa man saxulat képp koo xam ne diis na nag sayiaatuhu ay ñaawteefam shaqiya mu texee di wa zalla mu torox wa xasira mu perte wa taxayira mu gëlëm li xawlihi ñel waxam taala ka di aji kawe fa man saqulat képp koo xamante ni diis na mawazinuhu mandaxeem fa ulaayika yooyu la gaa yi humul muflixuuna ñooy way texe wa man xafat képp koo xam ne woyof na nag mawazinuhu mandaxeem fa ulaayika yooyu la gaa yi allazina mooy ña nga xam ni xasiroo pertal nañu anfusahum seen bopp al aaya ni ko aaya ji waxe mu ne waaye dan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku inda tatyiiri saxaa'ifi fas naawug téere ila asxaabiha jëm ci seen borom wa man nazala képp koo xamante ni wàcc na kitaabuhu téeréem bi yaminihi ca ndeyjooram saxida mu texe wa farixa mu bég wa najaa mu mucc wa man nazala képp koo xam ni wàcc na kitaabuhu téeréem bi shimaalihi ci càmmoñam abasa mu ñëkk wa bakaa mu jooy wa yakunu mu nekk fi kulli kitaabin ci bépp téere amalu saaxibihi jëfu borom wala yazlimu du tooñ rabbana sunu borom ahadan kenn wala yuzlimu te du tooñ ahadun kenn ahadan kenn fi hada al mawdi ci boobu le béréb mu ne wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku aydan ba tey fi siraat ci siraat wa huwa te moom mawduun lu ñu tëral la ala matni jaal na ma ci jigéenu sawara mu ne wa naaru te safara tuuxadu lu ñu tàll la wa taltahibu te mu ngay jalambu wa tadaxinu di xiiru wa tafuuru di buur wa taizu di mere li man ñel ka nga xam ne asaa mooy na rabbuhu boroomam wa tuajiluhu ñu gaawe ko nag bil azabi ci mbugal li xawlihi ñeel boo xam taala ka di aji kawe wa hiya tafuuru te ma ngay buur takaadu tamayizu min al xaysi tuut kon muy xotteeku ngir ga mer mu ne wallahi maa ngi giñ man nazala alayhi képp ku ca wàcc saxata dina rot fi naari ca safara wa fiiha te nekk na ci ay biiram min al xayaati ay jaan wala xaaribi ak i jiit wal awaari ak xunt wal azaabi ak i mbugal maa yoo xam ni laa yuaddu defu ko lim wala yuxsaa tey defu ko takk wa kullu maa xiila lakum lépp loo xamante ni wax nañ leen ko min azaabi naar ci mbugalu safara fiiha nekk na ci biiram ayruhu yeneen mi maa yoo xam ni laa yaarufu du ko xam ilaa bu duxuliha nderetu da nga fa xaraf aazana allahu minha yal nañ ci yàlla musal mu ne wa siraat te siraat mawduun lu ñu tëral la ala matni jaal na ma ci jégéenu sawara wa huwa te moom araqu min ash-sha'rati moo gën a sew karaw wa ahaddu min as-sayfi moo gën a ñëw jaasi wa ahma min al-jamri moo gën a tàng gël wa ashaddu ittiraban min al-hayyati moo gën a tar yëngu-yëngu ci jaan wa mabda'uha tàmbaleem wa muntahaha ak jeexitaleem masiratu salaasati alaafin
doxuk 3 at la wala yudxalul jannata deful dugg aljanna illa bi jawazihi ndarut da nga ko jéggi mu ne wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku aynan ba tey inda wurudi xawdi nabii fasrootug déegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa man shariba minhu képp ku ca naan laa yazma du mar abadan mukk wa man badala képp koo xam ne weccee na nag diinehoo diineem bil bid'i ci bidaa wa sixri ak jibar wa xayri zaali ak yeneen yu dul yooyu laa yashrabu minhu du ca naan in aradtum bu fekkee ni namm ngeen an najaata mucc faxlisoo na ngeen sellal ibadatukum seen jaamu lillaahi ñeel yàlla wa rasuli ak yonentaam wa in xalla doonte dafa néew duumoo na ngeen sax alayha ca moom wala taxalitoo bu leen jaxase fi ibadatikum ci seen jaamu alkaziba fen wal xiyaanati ak wuruj wal fisq ak naafeq wal bidaati ak bidaa wa sixra ak jibar walaw kat ban doonte bu ñu bind la mu ne wala tamiloo bu leen jàng ila asxaabiha jëm ci seen borom fa taxalikoo kon di ngeen alko xaddan ëllëg wa taxsiroo ngeen perte mu ne waa aydan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku inda wusulikum fa seenug yegg ila baabil janna ci buntu aljanna wa istiraaxikum ak seenug noppaliku wa ityaanil mashrabati ak indik naan ya wal mat'amati ak lekkee bi israa'in ci lu gaaw wa izalati taabi ak dañu coono ya baxdi akali kabadil baxmuud ginnaaw ba nga lekkee resu baxmuud wa zawali shururi ak dañu bon bon ya wal fitnati ak fitna yi wal adaawati ak nooneel ya wal baxdaayi ak mbañeel ya wal xiqdi ak jéppinte ya walam yabqadu des ila ahbaabu ndere ay soppe wa bushra ak mbég wa sururan ak kontante wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku aydan ba tey indi duxalikumul janna fas ba ngeen di dugg aljanna daara naim këru xéewal yi wal maskani tayyib di dëkkuwaay yu tey ya war raaxaat ak yu noppale wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku inda iltixaayil azwaaj fas ba ngeen di dajeek soxna ya wal abkaari ak xiik ya wal uuril ayni ak uurul ayna ya wal xusuuri ak pale ya wa suurul marfuati ak lal yu yëkkatiku ya mu ne hunaalika foofule tanjixu lay fajoo alxawaïju aaja ya wa alamoo xam leen anni naka man muhibbukum maa leen bëgg wala ansaakum du ma leen fàtte xataa tadxulul janna ba ngeen dugg aljanna wa tamkasu fiiha ngeen sax fa dahran diir wa tansaw nii ngeen fàtte ma wa rabbukum ak seen borom yarhamukumullahu yal na leen yàlla yërëm najaakumullahu yal na leen yàlla muccal yahdikumullahu yal na leen yàlla jubal allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kon foofu la xutba ñaareelu sayyidina limaamul mahdi yu jeexe ñu fas yéene dugg ci xutba ñetteelam mu ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah ama baad mu ne fa min imaamillaahi tukkee ne ci ilimaanu yàlla ja almaalum ka di ku ñu xam wa saydil karim di sang bu tedd allazi ba nga xam ne yaamuru day digle bil maaruf ci lu baax wa yanhaa di tere anil munkar ci lu bon ila jamii talaamidihi jëm ci mboolem taalibim allazina ña nga xamante ni xaaloo ñoo wax amana gëm nañu billaahi ci yàlla wa rasuli ak yonentaam wa taxasoo ñu jàpp nag bi xablillaahi ci buumu yàlla gi ashadid ba di aji dëgër mu ne assalaamu mucc aleykum yàlla nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak barkeel mu ne fa inni niki man nag ahmadullah maa ngi sant yàlla bikum ci yéen huwa allahu lazi mooy yàlla ma nga xam ne laa ilaha illa huwa amul benn buur bu dul moom mujibuhu nag li waral téere bi ilaamukum maa ngi leen di xamal anni naka man usallimu maa ngi nuyu aleykum ci yéen wa asaalu maa ngi laaj an xayrikum seen yiw wa afiyatikum ak seen jàmm wa iyaalikum ak seen jaboot wa diyaarikum ak seen dëkkuwaay wa uzakkirukum maa ngi leen di fàttali maa kuntum fii la nga xamante ni nekkoon ngeen ca moom wa azurukum ma leen di nemmeeku nag xaqa ziyaarati dëgg-dëgg nemmeeku wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi taatikum ci seen topp wa raayatikum ak seenu càmm hal afaltum ndax sàggan ngeen am laa wala déet wa amrukum maa ngi leen di digal bi ma amara allahu bihi la nga xamante ni yàlla digle na ko ca moom allahu yàlla wa rasuluhu ak yonentaam wa nahakum ma leen di tere ama naha allahu wa rasuluhu anhu la nga xamante ni yàlla tere na ko ak yonentaam wax la moo xam leen ana sayduna muhammad ni ki sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wulida fi makkata makka la juddoo woon wa bu'isa indaha ñu yónnee ko fa wa wajada mu fekk hunaaka foofule diineen diine wa nasaxahu mu nasaxal ko fa amara mu digle nag bi diineel islaam ci diine islaam wa huwa te mooy diinullahi alqawim diine yàlla ju sax ji
wa man amana bihi képp ku ko gëm wa tabahu nga topp ko fa huwa moom yanju dina mucc wa man kafara bihi képp ku ko weddi fa huwa moom yaxliku dina alku mu ne wasilu hada zaman sangu jamono ji nag yaati dikk na wa yuxaaliful ulama te wuute naag jàngkat yi fa kafaru bihi te weddi nañ ko wa huwa te moom yadduu mi ngi woote bi diine ci diine wal huda ak njub ilallahi jëmale ci yàlla wa man tabi'ahu képp ku ko topp wa saddaqahu nga dëggal ko yaxtadi dina jub wa kazalika niki noonu nag yaxliku lay alkoo man kafara bihi képp ku ko weddi waala moo xam leen an na diine niki diine sawaun yemmoona fii ca moom alkabiru mag wa sairu ak ndaw wa rijaalu góor wa nisaaw ak jigéen wa qaratum jàng ngeen qawluhu waxam taala ka di aji kawe innal muslimina niki jullit ñu góor ñi wal muslimaat ak jullit ñu jigéen ñi wal mu'minin ak way gëm yu góor yi wal mu'minaat ak way gëm yu jigéen ñi al aaya niki ku aaya ja waxe mu ne wal ilmu te xam-xam laa yanfa'u du jëriñ ila ma al iman nderu dafa ànd ak ngëm wa taqwa ak ragal yàlla wal amal bihi ak di ko jëfe wa ilaa lu dul loolu fa laa yanfa'u du jëriñ shay'an ci lenn wal ilmu xam-xam naafi'un aji jëriñ la in kaana bu fekkee nekk na maa qalbin xaashi'in di ànd ak xol bu ragal yàlla fastaidu na ngeen farlu wa antum yéen kuntum nekkoon ngeen fi manazilil awalina ci wàccuwaayu gaayu njëkk ya allazina ña nga xam ni kaanoo nekkoon nañ yu'maruna ñu leen di digal bil jihaad ci xare wa yuqaatiluna ñuy reyante fi sabilillahi ci yoonu yàlla wa yasfiku ñuy tuur dimaahum seen deret wa nahnu ñun nag wa maa kunna kazalika nekkuñu niki noonu ilaa waana amurukum dara du dama leen digal bi jihaadi nafs ci xeex ak seen bakken wa huwa xifzu jamiil jawaarix te mooy wattu mbooleem seeni cër maa istataatum lu ngeen attan wal wuquuf ak taxaw ala xududillahi ci daytalu yàlla yi kama amara bihi ni ki mu ko diglee wala asalukum laajuma leen maa lakum seen alal wala maa taxastumuhu du caagante ni la ngeen jàppali moxtanaatin ngir wamloo ko walakin li fi nekk asalukum maa ngi leen di laaj maa lallaahi alalu yàlla allazi ba nga xam ni huwa faridatun farata la ala zimmatikum nekk ci seen loos wa amara mu digle nag allahu yàlla bi ixraajihi ci génne ko fii waxtihi ca waxtoom kaamilan mu di aji mat mu ne wa man naqasa minhu képp ku ca wàññi shay an dara misla xardalatin lu tol ni pepp bekkit sawfa yuwaffihi xel sët na koo fay yow mu bés ba nga xamante nii laa yan fa udu jëriñ maalun alal wala banuuna wala doom mu ne wa antum yéen laa taakuluunahu bu leen ko lekk wala tashrabuunahu bu leen ko naan illaa wa antum tatasaddaquuna bihi lu dul ne da ngeen ko génneel azak wa nafsu te bakken laa taxdiru du attan ala shay'in ci dara li nafsiha ñeel boppam wa man axtaahu llaahu képp koo xam ne yàlla jox na ko man yattabi'ahu ku muy topp umuurahu ay digleem fi dunya ci àdduna wa ya'muruhu mu koy digal bil ma'ruf ci lu baax wa yan'ahu mu koy tere anil munkari ci lu bon wajaba war na an yaxmadallaha mu sant yàlla wa rasula ak yonentaam wa yarda mu gërëm anhu ca moom wa alamoo xam leen anna zakkaata niki azakka maalullahi alalu yàlla la wa man axrajaha képp ku ko génne kama yatazakka niki mu ware sa yujza xalsat nañu koo fay aljaza al awfa fay ga di aji lëng wa man naxasahu képp ku ko wàññi nag aw atlaqahu wala mu sànk ko fa alayhi war na zanbun bakkaar fajtaidu na ngeen farlu wa taqulaaha ngeen ragal yàlla xaqa tuqaatihi dëgg-dëgg ragal waxbuduhu ngeen jaamu ko kama amara bihi niki mu ko diglee wa kunoo ngeen nekk minal muxlisina ci way sellal yi fa inna rasul ndax niki yonent laa yajibu warul alayhi ci moom ilal balaax ndere jotal wa ana niki man nag balaaxtu jotal naa wa man sami a képp ku dégg waxtaamu topp fa xasanun baax na wa man sami a képp ku dégg nag walam yu teex te toppul fa ala nafsihi def ko lu dul boppam wa yajibu war na alal kibaari ci mag ñi an yaamuru ñuy digal al atfaala gune ya bi amalil birri ci jëf yu baax yi wa kazalika niki noonu an nisaaw jigéen ña wal abida ak jaam ña ma al ixlaasi ànd ak sellal wa xibzul mawaashi ak wattu ndexteef yi fi ittibaayi aqiha ci topp seen aq wa kafee ak di leen fe tuqi naas ci aqi nit ñi warxamu na ngeen yërëm nisaakum seen jigéen fi nafaxati ci dund wal kiswati ak càngaay waxzuru ngeen wattu an tadduruhunna ci di leen lor waaye dan ba tey samextu dégg naa anna baadukum niki lenn ci yéen yataxaasamuna dañ doon ŋaayoo maa asxaabikum ak seeni àndandoo allazi ya nga xam ni kaanoo nekkoon nañ min talaamiis Cheikh Ahmad Bamba ci ay taalibe Cheikh Ahmad Bamba wa ayrihim ak ñeneen wa hum ñoom wa antum ak yéen muslimuuna ay jullit ngeen fa waajibun war na aleykum ci yéen an takunu ngeen nekk ixwaanan ay mbokk
wal mu'minuuna ci julliti kulluhum ñoom ñëpp ixwatun ay mbokk lañ wa laysa fi l islaami adaawatun nooneel amul ci islaam wa baadaaw ak mbañeel wa alamoo xam leen anna diine niki diine an nasihatu laayante biir la wal mahabbatu ak mbëggeel wa taawunu ak dimbalante wa mu ne a tere nañ fi diine ci diine aljidaalu béjoo wal miraaw ak werante wa mu ne a tere nañ fi diine ci diine at tasaafulu suufalante wa taayubu ak ayibalante wa tanaazau ak wuññante wa tanaabuzu ak xëccoo wala tanaabuzu bu leen xëccoo ilal huda nderu da ngeen jëm ci njub wa taqwa ak ragal yàlla wa kullukum képp ku nekk ci yéen fal yaxuz na jàpp bi saydihi ci sangam wa malaazihi di wéeru waayam wa yaamala mu jëfe bi ma amaruhu ci lëkk mu ko digal wa yaxtadi mu roy bi xulqihi ci jikkoom wala tajalu bu leen def addunya adduna amaamakum seen kanam watrukuha na ngeen ko bàyyi waraa zahrikum ci seen gannaaw wa in jaaha bu dikkee haazal kitaab bi la téere ilaykum ci yéen fa waajibun war na aleykum ci yéen an taxduru ngeen teewal xiraatahu ak njàngam baynakum seen diggante wa baynal muslimina ak diggante jullit ñi allazina nga xam ni yakunu ñoo nekk hunaaka foofale wa ijtamiu na ngeen dajaloo fil ixlaasi ci sellal wa allifoo ngeen tappe xulubukum seen xol lillaahi ñeel yàlla wa rasul ak yonentaam wala yamnau du tee nag kullu man fi manzilihi képp ku nekk ci këram an yatbaa mu topp fihi ca loola wasalaam wasalaam allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallam foofu la xutba ñetteelu seydina limaamul mahdi yu jeexe ñu fas yéene dugg ci xutba ñeenteel ba bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin sant mi ngi sax di ñeel yàlla ma nga xam ni mooy boroom mbindeef yi al amiri bil adli moom mi digle ci njub wal ihsaan ak rafetal wasalaatu xéewal wasalaam ak mucc ala xayri banni adnaan yàlla na nekk ci gën ca doomu adnaan bi amma baad mu ne ginnaaw loolu fa min imaamillaahi tukkee na ci ilimaanu yàlla ji alfu salaamin junniy nuyoo maa alfi taxiyatin ak junniy nuyoo ila ahibaihi jëm ci ay soppeem wa axilaihi ak ay xaritam wa talaamisihi ak ay taalibeem ka tafsir Abdoulaye Diallo ni ki tafsir Abdoulaye Diallo wa ixwaanihi ak ay mbokkam minal muslimina ci jullit ñi jamian mboole seen bayna rijaali diggante góor wa nisaay ak jigéen xataa duyuki diyaarikum ba ci seen ginaari kër maa ishaarikum topp maa ngi leen di yëgal bi annii naka man usikum maa ngi leen di dénk bi taqwallahi al azim ci ragal yàlla ma di aji màgg wa amurukum ma leen di digal nag bi ma amara allahu bihi ca la yàlla digle ca boppam wa anhaakum ma leen di tere ama naa allahu anhu ca la yàlla tere ca boppam wa amurukum ma leen di digal aydan ba tey bi an tataallafu ci ngeen tàppoo wa tataawanu ngeen di dimbalante wa tatazaawaru ngeen di nemmeekonte wa tatashaawaru ngeen di laayante biir wa tatahabbu ngeen bëggante fillaahi ci yàlla wa rasuli ak yonentaam fi kulli waxtin ci bépp waxtu wa saatin ak saa wa tatruku ngeen bàyyi addunya adduna waraakum seen ginnaaw wala tajcaluha bu leen ko def amaamakum ci seen kanam li annaha ndax ni ki moom taxur war na man axasaha ka jàppoon baxtatan ci mbetteel waxla moo xam leen ani naka man lam atlub sàkkuuma ribaan ay taax wala dukaanan du caageen ay bitig walam atlub sàkkuuma baqaran ay nag wala iblan wala ay gëléem wala anaman wala ay gàtt wala xaylan wala ay fas wala xamiran wala ay mbaam walam atlub sàkkuuma it jamaatan mbooloo yazrauna li bustaanan ñu may bayal ay tool walam ursul yónniwuma ahadan kenn yatlubu lii mu may sàkkul hadaaya ay addiya aw sadaqatan wala ay sarax walam amuru te it digaluma ahadan kenn bi an yakuna ci mu nekk taaliban di aji sàkku ribaan ay tabax aw dukkaanin wala ay butik aw buyuta xashabin wala ay néegi sëngat man araada an yakuna za taabian lii képp ku bëgg a nekk aji topp ci man fal yatruk na bàyyi addunya adduna wa ma fiha ak li nekk ci biiram wa yuxaffifaha mu woyofal ko wa yaxrisu mu xër ala amali al axirati ci mbiru alaxira li anna al axirata ndax ni ki alaxira kat hiya al baaqiyatu mooy aji sax wa naimaha te ay xéewalam laa tazaalu du jeex abadan mukk wa man kasura képp ku baril fiha ci moom binaahu ay tabaxam wa uruduhu wala ay marchandisam wa mataahu wala ay jumtuwaayam aw anamuhu wala ay gàttam aw baqaruhu wala ay nagam aw ibiluhu wala ay gëléemam laa budda du jaas an yatrukaha mu bàyyi ko yow mën bés wa yuxallifaha mu gannaawal ko nag ilal axirati jëm alaxira wa yanhabaha ñu donale ko xayruhu keneen wa fil axirati te nekk na ci alaxira day shiddatu azabin ay mbugal yu tar wa ahwaalin ak yu raklu
wa bukaayun ak jooy wa ahzanun ak njàqare maa yoo xamante ni laa yuxsaa deefu ko lim wala yaxudu te deefu ko takk in aratum bu fekkee ni namm ngeen an najaatu mucc faslixoo na ngeen yéwénal amaalakum seen jëf waksiru na ngeen baril zikrallahi tudd yàlla fi kulli waxtin ci bépp waxtu wa tanaddamu te it na ngeen rëccu ala ma faatikum ca la ngeen faat wa zakku ngeen sellal maalakum seen alal bi saddaqatin ci sarax wa hibtatin ak maye wa iaanatin ak dimbalee li ixwaanikum seeni mbokk wa man axtaani képp ku ma jox shay'an lenn min maalihi ci alalam aw tasaddaqa ala shay'in wala mu saraxati ci lenn mu ne fallaahu yàlla huwa allazi may ku nga xam ne yajzihi moo koy fay wa yajzi te it mooy fay kullu abdin bépp jaam amaluhu bu ko jëf wa in raaytum bu ngeen gisee man huwa xayrun minni amran ku ma gën a rafet ay digle wa aksara minni naxyan mu gën maa bari ay tere fatrikuuni bàyyi leen ma wattabi'uhu ngeen topp ko wasalaam wasalaam ala man ittaba al huda mucc yàlla nekk ci ki nga xamante ni dafa topp njub wa xaalafa mu wutal an nafsa bakkan ba wal hawa ak bànneex walhamdu cant lillaahi ñel na yàlla rabbil alamin ka di borom bindeef yi foofu la xutba ñeenteelu seydina limaamul mahdi yu jeexee ñu fas yéene dugg ci xutba juróomeelam mu ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahdahu la sharika lahu mu ne cant mi ngi sax di ñeel yàlla ma nga xamante nii déet muy am bokkaale wasalaatu xéewal wasalaam ak mucc ala seydina muhammad yàlla nekk ci seydina muhammad abdihi ka di jaamam wa rasuli ak yonentaam ama baax di ginnaaw loolu fa min imaamillaahi almuxtaar tukkee na ci ilimaanu yàlla ju ñu tànn ja wa seydil alamin tey sangu mbindeef yi ila kàffatil muslimin jëm ci mbooleem jullit ñu góor ñi wal muslimaat ak jullit ñu jigéen ñi allazina na nga xam ni haajaroo ñoo gàddaay lillaahi ñeel yàlla wa rasuli ak yonentaam mu ne assalaamu mucc aleykum yàlla nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak barkeem wa ala ahlikum ak ci seeni ñooñ wa iyaalikum ak seen njaboot mujibuhu nag li waral téere bi ishaarukum maa ngi leen di yëgal fii majlisikum ci seen jotaay allazi ba nga xam ni yadduru dafay lor saaxibakum seen àndandoo wala yanfaukum te it du leen jëriñ shay an dara ani li ma ci jublu majlisa taaziyati mooy jotaayu dëj ci yàlla moo xam leen anna taaziyata nit ki dëj ay alal wajhi al maaruf al aan li ma ci jublu mooy anam jiñ ko xamee léegi laa tajuusu day dul war wuyete moom mamnuatun lu ñu tere la fi shar'i ci yoon fajtaniboo na ngeen moytu an zalikal majlis ci yooyu la jotaay wa baxda dafinil mayit ginnaaw robuk aji déeji wa rujuu shuyaa'i ak wëlbatikuk aji gunge yi wa taaziyatil iyaali ak jaaluk njaboot ga wal ixwaani ak mbokk yi fantashiroo na ngeen tasaaroo wastaraxu ngeen taqalikoo wansarafu ngeen dem ila diyaarikum seeni kër fa man jaa képp ku dikk wa azaamu jaal wan sarafa topp mu dem duuna an yajlisa walis mu toog ak taru sawaaban moom mu ëpp yool mi man ca ka nga xamante ni nii aza jaal na wa jalasa mu toog wa man aza képp ku jaal wa jalasa mu toog su man sarafa topp mu dem ak taru sawaaban mu ëpp yool mi man ca ka nga xamante ni aza jaal na wa jalasa mu toog wa shariba mu naan wa man jalasa képp ku toog wa shariba mu naan su man sarafa topp mu dem ak taru sawaaban moom moo ëpp yool mi man jalasa ka nga xam ne dafa toog wa shariba mu naan wa akala mu lekk wa man jalasa képp ku toog wa shariba mu naan wa akala mu lekk su man sarafa topp mu dem ak taru sawaaban moom moo ëpp yool mi man ca ka nga xam ni yabqaa des na hunaaka foofu la yawmun bés aw yawmayni wala ñaari bés aw talaatata ayaamin wala ñetti bés wa inna hadha taam ni ki la yooyu la ñam xat laa yatiibu amaana ni teeyul li annahu ndax ni ki moom xat yaxtalitu fiihi amaana ni jaxasoo na ca alxalaalu lu dagan wa xayrul xalaali ak lu daganul li anna baad al ixwaan ndax ni ki lenn ci mbokk yatlubuunahu dinañu ko sàkku bi xayri istaatihim ci lu àndul ak seen mën-mën xayyaa an ngir kersa wa xawfa zammi ak ragal ŋàññ fa yaslibuunahu bu ko defee ñu sàkku ko nag min awjail xaraami ci anam yu araam wa shubaati ak yu lënt sababu zalika li waral loolu nag anna baaduhum li ki lenn ci ñoom yasubu dañuy ŋàññ baadan ñenn li adami ityaanihi ngir ñàkk ak teewam bi taaziyatihi ngir jaal si leen aw li adami xudurihi ngir seen ñàkkuk teew fil majlis ci jotaay ya fa yaqulu na ñuy wax lam yaati dikkul fulaanun diw wa maa raaytu gisuma fulaanan diw wa fulaanun diw day ataa dikk na walam yuxtina shay'an te joxuñu dara wa fulaanun diw kazaniki noonu wa kazaniki noonu
mu ne wa zalika loolu day laysa bi xasanin du lu rafet wala fi l islaami min cheyin bokkul fenn ci islaam huwa ibatun jëw la wa zulmun ak tooñ la moo xam leen ayyuhal mu'minuuna yéen way gëm yi anna al ibata ni ki jëw xaraamun lu araam la wala taawanu bu leen dimbalante fi l ibati ci jëw wal kasbi ak fen wa namimati ak rambaaj wa taayubu ak ayibalante fala tajtamiu bu leen dajaloo fi daaril mayiti ci këruk aji dee ji baad rujui shuyaay ginnaaw walbatikook aji gunge yi wa man araada képp ku nam an yatasaddaqa ci saraxal anil mayiti ci aji dee ji falyaxdir na teewal qalbuhu xolam wa yatadarra'u mu toroxlu ilallahi jëm ci yàlla subhaanahu tudd na mag sellam bi duwaay ci ñaan lahu di ka ñeel fii baytihi ci këram bil maghfirati ci njëggal wa rahmati ak yërmande usikum maa ngi leen di dénk bil ijtihaadi ci farlu fi taatillahi ci topp yàlla wa rasul ak yonentaam wala taxrisu bu leen xër ala dunya jëm ci àdduna wa ma fiha ak la nekk ci biiram li annaha ndax ni ki moom baatilatun nen la fatrukuha na ngeen ko bàyyi waraakum seen ginnaaw wa kunu ngeen nekk minal muxlisina ci way sellali lillahi ñeel yàlla wa rasuli ak yonentaam wala takunu bu leen nekk minal aafilina ci way sàggani fi taatillahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam wal amri ak digle bil maaruf ci lu baax li anna al amirina lillahi ndax ñi nga xam ne ñooy digle ngir yàlla wa taaina ak ñi way topp li amrillahi ci digle yàlla yi huma ñoom ñaar fii zillil arshi dinañ nekk ci peri arash yowmal qiyaamati bi sub taxawaay wa aydan ba tey yaa qaari yow aji jàng ji balligh na nga jotal haza lii li xadaaratil muslimina ci teewaayu jullit yu góor yi wal muslimaati ak jullit yu jigéen ñi jamian mboole seen wa balligh na nga leen jotalal min ni tukkee ci man salaaman jàmm kasiran gu bari yahdikumullahu yal na leen yàlla jubal aafaakumullahu yal na leen yàlla jàmmal najaakumullahu yal na leen yàlla muccal amin amin allahuma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon foofu la xutba juróomeelu seydina limaamul mahdiyu alayhi salaatu wasalaam jeexee ñu fas yéene dugg ci xutba juróom benneel bi muy xutba bi nga xamante ni def na ko jëmale ko ci ay muqaddama bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala man bu'itha bi isbaati alhaq wa izalati albatil mu ne kon ginnaaw bu ñu ubbeekoo ci bismillahi rahmaani rahim cant mi ngi sax di ñeel yàlla ma nga xam ne mooy boroom mbindeef yi mu ne jàmm ak xéewal yàlla nekk ci nga xamante ni dañu ko yónni ngir mu saxal dëgg te it fomp neen ne ba'da salaamu aleykum gannaaw bu mu ñaanee jàmm yàlla nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmandeem taala kaddi aji kawe ba barakaatu ak barkeem mu ne yaa ayyuhal muminuun yéen way gëm yi billaahi ci yàlla wa rasuli ak yonentaam haadihi lii day wasiyatun dénkaane la min indi imaamillaahi bu tukkee ci ilimaanu yàlla ja lil muxaddimiin jëm ci muxaddamam yi fi ixtaa il werd ci joxe werd mu ne wax la moo xam leen anna lakum axwaalan ni ki war na ci yéen ay jamono yoo xam ni wajaba war na an tajtaidoo ci ngeen farlu fiihinna ci jamono yooya wala taxfiloo bu leen sàggan minhunna ci jamono yooya wa usikum maa ngi leen di dénk an taafu ngeen jéggal al ixwaana mbokk ya an zalale ci seen rëcc-rëcc wa an tabsitu ngeen yaatal ridaa afwikum seen malaanum njéggale ala kulli muslimin ci bépp jullit an tajtaniboo ngeen moytu maa yujibu luy waral fi qulubihim ci seen xol dainatan bañeel aw chiinan wala ayib aw xeqdan wala jéppante an tasuu ngeen di dox fi islaaxi baynahum ci yéwénal seen diggante fi izalati kulli ma yujibu baadan fi qulubi baadihim baadan ci dindi lépp loo xam ne dafay waral ci xolu lenn ci ñenn ak mbañeel in istaallat bu fekkee ni dafa tàkk naarum safara baynahum seen diggante saari'u na ngeen gaaw fi itfaa'iha ci fay ko wal yakun na nekk nag saayukum seen dox fi zalika ca loola talaba mardatillahi sàkku ngërëmal yàlla laa li xasdin zaidin ala zalika déet leneen di bañ a dolleeku ci loola wa anta naxaw ngeen tere nag man taraw nahu képp koo xamante ni gis ngeen ko yasaa muy dox bi namimati ci rambaaj baynal muslimina diggante jullit ñi wa an tasjuruhu ngeen jàjj ko bi rifqin ci jàppandal wa kalaamin layinin ak wax yu nooy wa alaykum war na ci yéen an tuaamiluhum ngeen di jëflanteeg ñoom bi rifqin ci jàppandal wa taysiiri ak yombal
wal bu'di nag ngeen di sori an tanfiir ci di leen soñloo maanaam di leen dawloo wa taxsiir ak di jafeel fi kulli ma ta'murunuhum ci lépp lu ngeen leen di digal bii ca loola wa tanaahum ngeen leen di tere anhu ca moom min xuquqillaahi ci àq yàlla yi wa xuquqil ixwaan ak àqi mbokk yi wa taraaxu ngeen di sàmmonteeg nag fi xawlihi ñeel waxam sallallahu alayhi wa sallam yassiroo na ngeen yombal wala tuassir bu leen jafeel bashiroo na ngeen bégal wala tunfiroo bu leen foñloo maanaam bu leen dawloo aleykum war na an tatabaadu ci ngeen soril an taarimi dunyaahum ci di leen lépp seen adduna wala taltafitu bu leen geesu ila ma fi aydihim ci li nekk ci seen loxo muxtaqidiina ngeen xam anna allaha taala ni ki yàlla aji kawe ja huwal muxti mooy aji joxe wa maaniu mooy aji xañ wal xaafidu mooy aji suufeel wa raafiu mooy aji yëkkatee wa an tajcalu ngeen def amakum seen yitte alayhim ci ñoom an tajmuhum ci ngeen dajale leen min diine ci diine wal islaam ak islaam wa adami tashdid ak mooy tudd leen tasaare wa tabzir ak yàq wa an tatlubuhum ngeen leen di bañ a sàkku bi ixtaai shay'in ci ñu leen di jox lenn minal maali ci alal laa minal xalili du caageen lu néew wala minal kasiiri wala lu bari ilaa ma samaxat bihi nufusahum lu dul la tey seen bakken min xayri talabin ci lu àndul ak sàkku wa aleykum war na an laa tatakabbaru ngeen bañ di rëy rëylu ala man lam yakun lahu idnul muqaddami te ka nga xamante ni nii amul ndigalu muqaddam yàlla moo xam leen ku ma amartu lépp loo xamante ni digle naa ko fil wasiya ci dénkaane bi lil muslimina ñeel jullit ñi antum yéen wahum ak ñoom sawaa'un ñooyam fii ca loola wa in wafaytum bu ngeen matalee maa amartukum la ma leen digal bii ca loola sa yanfa'ukum dina leen jariñ fi dunya ci àdduna wal axira ak alaxira wa in tuxaalifu amri bu ngeen wutee samay digle nag laa taluumu bu leen yedd ahadan kenn wa luumu na ngeen yedd anfusakum seen bopp wa sa yutlubuuna lakum fi zalika alxaq ndax def nañu sakku ci yéen boobule aq yowmal xiyaamati bi sub taxawaay ba li annakum ndax xalifati yéene samay kutlaay fi ixtaa il wërd ci joxe wërd fal takunu na ngeen nekk xalifati samay kutlaay fil amri bil maaruf ci digle lu baax wa nahyi anil munkar ak tere lu bon wala tatabiu bu leen topp hawaakum seeni bànneex innal hawa ndax ni ki bànneex wa sheytaan ak sheytaane yuhlikaani alak nañ man tabi'ahuma ña leen toppoon fajtaidoo na ngeen farlu fil adli ci njub wal ixsaani ak rafetal wal wara'i ak sàmm wal jihaadul akbar ak jihaad ju mag ja jihaadu nafs mooy jihaadu nafs maanaam xeex ak sa bakken wa fi wasiyati cheikh nekk na ci dénkaane sëriñ ba a cheikhu tayib di sëriñ bu baax ibnu tayib di doomu ku baax a cheikhu ahmadu tijaan ñu koy wax cheikh ahmadu tijaan fi awali amrihi ci njalbeenu ay mbiram li man tekk nga xam ni kaana nekkoon na muqaddaman di muqaddam fi tariqihi ci yoonam istaw fii mu ne ko na nga sàmmonteeg xayran yiw bi ixwaanika ci say mbokk maa istataxta sa kemtalaayu kattan waxris na nga xër ala taxalluqi bil xilmi ci jikkowook lewet jox daka sa kemtalaayu kattan faqad kaadal xalimu nabiyan ndax tuut kon ku lewet doon yonent wazahad na nga dëddu fi ma fi aydi naas ci li nekk ci loxo nit ñi yuhibbuka naasu bu ko defee nit ñi bëgg la wazahad na nga dëddu fi dunya ci àdduna yuhibbuka allahu yàlla bëgg la wa ida hudiya bu gindeekoo ala yadayka ci say loxo rajulun waxidun benn góor xayrun moo gën day lakk di la ñeel min kulli shay'in ci bépp mbir wasalaamu mucc ala man ittaba al huda yàlla na nekk ci képp ku topp njub haadaakumullahu yàlla na leen yàlla jubal najaakumullahu yàlla na leen yàlla muccal wal muslimina ak jullit ñëpp amin amin bi jaa'i sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la xutba juróom benneelu sayyidina limaamul bi alayhi salaatu wasalaam jeexe ñu fas yéene nag dugg ci xutbay taawam sayyidina isa ruwallahi alayhi salaatu wasalaam ñu fas yéene dugg ci xutba sayyidina isa bu njëkk bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi allazi yuhyi almawta mu ne sant mi ngi sax di ñeel yàlla ma nga xamante ni moom mooy dundal aji dee wa huwa ala kulli shay'in qadir te moom aji àttan la bépp mbir wasalaatu xéewal wasalaam ak mucc ala sayyidil mursalin yàlla nekk ci sangu yonent yi wa ala alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak ay saabaam ajmain mboole seen amma baax mu ne ginnaaw loolu nag fa min saydina isa ruwallah tukkee na ci saydina isa ruwallah najli imaam allahi ka di doomi ilimaanu yàlla ja almaaruf ka di ku ñu xam bil xayri ci mbaax wal karami ak tedd
ila jami ashaabihi jëm ci ay mboolem taalibeem yi bayna rijaali diggante góor wa nisaay ak jigéen lam atruk bàyyiwuma ahadan kenn baynal xaribi diggante jegeñaale yi wal baidi ak way sori yi usallimu maa ngi nuyu aleykum ci yéen ushirukum maa ngi leen di yëgal bi anna abbaana niki sunu baay imaamallaahi ilimaanu yàlla ji xattu fiya faatu na ay li ma ci jublu xat xaraja génn na mina dunya àdduna daaral fanaa i kërug jeex ilal axirati jëm alaxira daaral xaqi kërug sax daaral xaqi kërug dëgg wal xaraari ak sax waxla moo xam leen annahu niki moom kaana yad'u nekkoon na di woote ilallaahi jëmale ci yàlla bi diinil xaalis ci diina ju sell walam yakun nekkul woon yad'u di woo ahadan kenn li nafsihi ñel boppam fa man kaana képp ku nekk yuminu di gëm billaahi ñel yàlla wa rasulihi ak yonentaam falyaabuduhu naka jaamu wal yuxlis tayit mu sellal ibaadatuhu jaamoom bila ishraakin ci lu àndul ak bokkaale wa man kaana képp ku nekkoon yaabudu di jaamu li ru'yati abbi ngir sama gisug baay imaamallaahi ilimaanu yàlla ja falyatruk na bàyyi ibaadatuhu jaamoom li annahu ndax ni ki moom kat madaa wéy na kama madaa ni ki mu wéye allazina ña nga xam ni kaanoo nekkoon nañ min xablihi di ko jiitu li anna allaha taala xaal ndax ni ki yàlla aji kawe ja wax na kullu nafsin bépp bakken zaiqatul mawt dina mos dee kullu man alayha te lépp lu fi nekk faanin dina jeex wa yabqa ba mu des waju rabbika sa kanamuk boroom zil jalali wal ikram ka di boroom màgg ak tedd mu ne waaye dan ba tey uxlimukum maa ngi leen di xamal anna seydina imaamallaahi ni ki suñu sang ilimaanu yàlla ja kaana yaqulu daan na wax anaa ni ki man day marsulun ku ñu yónni laa wa maamurun ku ñu digal laa bi tabliixi ci jotal wa ma balaxtukum jotaluma leen illa ma amarani llaahu bihi lu dul la ma yàlla digal ca moom ilaykum jëm ci yéen li taabuduuhu ngir ngeen jaamu ko muxlisiina lahu te sellal ko ibaadatukum seenug jaamu xaytu kuntum fu ngeen fi mënti nekk uxlimukum maa ngi leen di xamal anni naka man maa amartukum digaluma leen illaa bi zalika ndera loolu wa usikum ma leen di dénk nag bil ijtihaadi ci farlu fi taatillaahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam wa aqimu salaata ngeen taxawal julli waatu zakaat ngeen joxe azaka wa suumu ramadaan ngeen woor weeru koor bi ixlaasin ci sellal waxrijo ngeen génn zakaatal fitri azaka yi muurum koor fil waxtu ca waxtu wa duumoo ngeen sax nag ala kasrati zikrillaahi ci bari di tudd yàlla fi kulli waxtin ci bépp waxtu wa tafakkuri ak xalam fi muxjizaatillaahi ci kéemaani yàlla yi ka xalqi samaawaati wal ard ni ki mu bind asamaan ak suuf wa ma baynahuma ak la nekk seen diggante wasmutu na ngeen noppi amaa ca la nga xam ne laa xayra fiihi yiw nekku ca waxaddu ngeen di damm albasara xool ga amaa ca la nga xam ne yamnau llaahu nazaruhu yàlla tere la nga xool ko waxfazu ngeen di waccu nag aljawaariha cërie min almuharramaati ci lu araam yi wal makruhaati ak yi ñu sib wasbiroo ngeen muñ li xawlihi ñeel waxam taala ka di aji kawe yaa ayyuha allazina amanoo yéen gaa yi gëm asbiroo na ngeen muñ wa saabiroo ngeen muñalante wa raabitoo ngeen jàppoo wa taqulaaha ngeen ragal yàlla laallakum amaana yéen tuflixuuna ngeen texe war daw nag ngeen di gërëm bi xadaa illaahi ci dogalu yàlla yi washkuruhu ngeen sant ko ala niamihi ci ay xéewalam waxdaru ngeen moytu azulma tooñ baynakum seen diggante li anna allaha ndax ni ki yàlla xarama zulma araamal na tooñ ala nafsihi ci boppam wa jaalahu mu def ko muharraman mu di lu ñu araamal baynal ibaadi diggante jàmm yi waxfu na ngeen jéggal an ixwaanikum seeni mbokk baxdal asaraat leen ni tooñ waxsinu na ngeen rafetal ila man asaa ilaykum ci képp ku ñaawal jëmale ci yéen wajtaniboo na ngeen moytu aydan ba tey aljidaala béjoo wal mira ak werante wa tasaafulu ak suufelante wa taayubu ak ayibalante wa ayra zaali ak yeneen yu dul yooyu màcc la nga xam ni manaahu llahu min ul ibaad yàlla tere na ko jàmb wa allifoo ngeen tàppe xulubukum seen xol fil xayri ci lu baax wa amuru ngeen di diglante bil maaruf ci lu baax wa nahu ngeen di tere anil munkar ci lu bon wa man amana képp ku gëm billaahi ci yàlla wa rasuli ak yonentaam fal yaxtadina roy abaana sunu bàyyi imaamallaahi ilimaanu yàlla ji fi xisaalihi ci ay jikkoom wa afaalihi ak ay jëfam wala yaqulu te it bu mu wax amantu faxat gëm naa rek bi xayri ittibaahi amrihi te du topp ay digleem mu ne wa zalika loolu day xusraanun tartal li man yafaluhu ci képp ku ko jëf wa anna abi xaal ni ki sama baay wax na lam adduukum wowuma leen lil xitaali ngir xare wala al jihaadi wala jihaad walam yakun nekkul woon loxoo di ko ñeel sikkiinum paaka wala suyufun wala ay jaasi wala rimaaxun wala ay xeej wala xayru zalika wala yeneen yu dul yooyu
illa annahu nere moom kaana nekkoon na ya'murukum di leen digal bi jihaadi nafsi ci xeex ak seen bakken wa huwa te mooy xifzul jawaarix wattu seeni cër bi ma xarama allahu ala al ibaad ca la yàlla araamal ci jaamam wal ijtihaadi ak farlu fi taatillahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam xaytu kuntum fu ngeen fi mënti nekk wa ana man aydan ba tey kazalika niki noonu nag wa ma amartukum digaluma leen illaa bi zalika ndera loolu rijaalan góor wa nisaan ak jigéen kabiran mag wa saxiran ak ndaw xurran gor wa abdan ak jaam wa man tabi'u képp ku ko topp wa saddaqahu mu dëggal ko yaxtadi dina jub wa man lam yatba'u ku ko toppul nag laa yaduru du lor ila nafsahu ndere boppam sa yajzi xalsat naa fay allahu yàlla kullu nafsin bépp bakken bi maa kasabat ca la mu fàggandiku wa man laqiya xayran képp ku dajeg yiw falyahmadillaha na sant yàlla wa rasula ak yonentaam wa man laqiya charran képp ku dajeeg ay nag falaa yaluma na bu mu yedd ila nafsahu ndere boppam wa usikum maa ngi leen di dénk bi dawaami ci sax alal huda ci njub wa taqwallahi al azim ak ragal yàlla ma di aji màgg wa amalil xayri ak jëf ju baax fi kulli xiinin ci bépp jamono haadaakum allahu yal na leen yàlla jubal amin amin allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wa fi lu xutba benneelu sayidina isa ruwalahi alayhi salatu wasalaam jeexe ñu fas yéene dugg ci xutba ñaareelam bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mu ne alhamdu cant lillahi mi ngi sax di ñeel yàlla allazi ma nga xam ni lam yazal du dañ fi mulkihi ci nguuram xadiman di aji njëkk wa fii sultaani ci kàttanam nag aziman di aji màgg wa bi ibaadihi nekk na ci ay jaamam raufan di aji am ñeewant rahiman di aji am yërmande wallazi mooy ka nga xam ni xalaxal mawta moom moo bind dee wal xayaat ak dund li yabluwakum ngir nattu leen ayyukum ahsanu amalan ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf wa ashhadu an laa ilaha illallah maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla waxdahu moom dong laa sharika det bokkaale la koo digo ñeel wa ashhadu may seede anna muhammadan niki muhammad day abduhu jaamam la wa rasuluhu dig yonentam wallazi mooy ki nga xam ni amarana moo ñu digal bil huda ci njub wa taqwa ak ragal yàlla wa amalil xayri ak jëf ju baax fi kulli xiinin ci bépp jamono xaysu kunnaa fuñ fi mënti nekk li anna zalika ndax niki loolu day yuurisu ni'mal mu'abbada mooy donale xéwal yu dappetoo yi wa darajatal ulya ak daraja yu kawe ya fil axirati ci alaxira wa uusikum maa ngi leen di dénk bi zalika ci loolu an abina tukkee ci sunu baay imaam allahi ilimaanu yàlla ji almuntazar ka ni ko ñu doon muñandiku wa kaana yaqulu daan na wax li ashaabihi ñel ay saabaam fi kulli waxtin ci bépp waxtu doomoo na ngeen sax alal amali ci jëf wal ixsaani ak rafetal wa amalil xayri ak jëf ju baax wal ixlaasi ak sellal xaysu ma kuntum fu ngeen fi mënti nekk wala takunu bu leen nekk day fasaadan ay yàqkat li anna allaha taala ndax nit yàlla aji kawe ji laa yuhibbul mufsidin bëggul yàqkat yi wa ma usikum digaluma leen illa bi zalika ndara loolu yaa ibadallahi yéen jaamu yàlla yi ama baaxdu mu ne ginnaaw loolu nag fa min saydina isa ruwallahi tukkee na ci saydina isa ruwallah ila kaffatil muslimin jëm ci mbooleem jullit ñu góor ñi wal muslimaat ak jullit yu jigéen ñi allazina ña nga xam ne ajaaboo ñu wuyu daa iyallaahi wooteb yàlla bi wa amanu bii te ñu gëm ca moom mu ne assalaamu mucc aleykum yàlla nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla taala ka di aji kawe wa barakaatu ak barkeem wa ala ahlikum ak ci seeni ñooñ mu ne mujiboo ilaykum li waral téere bii nag jëm ci yéen huwa ilaamukum mooy di leen xamal bi anni naka man amurukum maa ngi leen di digal bi maa ci la nga xam ni amara allahu bihi yàlla digle na ko ci boppam wa anhaakum ma leen di tere amaa ci la nga xam ni na allahu anhu yàlla tere na ko ci boppam wa alamoo xam leen an al aadata allati yaxtaaduha ahlu hada zaman aada ji nga xam ni aada woo na ko ñen jamono ji wahiyate mooy ida maata bu deewee ahadun minhum kenn ci ñoom yajtamiuna ñuy daje fi daaril mayit ci kërug aji dee ji fi yowmi thalis ci bisub ñetteel ba wa yowmi thamin ak bisub juróom ñetteel ba wal arbaina laylatan ak ñeen fukki guddi ya wa samahu ñu tudde ko duwaa an ñaan lil mayiti ñeel aji dee ji wa saddaxtan ak sarax anhu ca moom wa yatbaxuuna ñuy togg taaman ay ñam kasiiran yu bari baynal iyaali diggante njaboot yi wal ixwaani ak bokk yi wal axaaribi ak jegeñaale yi wal axbaabi ak soppe yi wal axillaayi ak xarit yi wa baadil jiiraan ak lenn ci dëkkandoo fa jaaluhu ñu def ko ka walimatil arshi ni ki xewu céet mu ne fa rubbama amaana laa yumkinu du attan li baadihim ci lenn ci ñoom maa yatbaquunahu lu ñu ko toggee li haadihi saddaxa ñeel boobu le sarax fa yatasallafuna bu ko defee nag ñuy leb aw yaraxununa wala ñuy teyle
wa yatlubunahu ñu sàkku ko nag bi ay wasilatin ci bépp anam wala yubaaluuna te duñu faale fi zalika ñel loolu baynal xalaali diggante la dagan wal xaraami ak la araam wa sababu zalika la waral loolu nag alxayaawu kersa wa xawfu zammi ak ragal ŋàññ alxawma nit ña wa suui lisaanihim ak seen ñaawuk làmmiñ wa yafaluuna zalika ñu def loolu nag tafaaxuran ngir puukarewu wa usiku maa ngi leen di dénk yaa asxaabi yéen samay saaba yu góor wa saxaabati ak samay saaba yu jigéen bi tarki zalika al amal ci bàyyi boobu la jëf lennahu ndax ni ki moom kat lam yatib teeyul walam yaxsun te it rafetul indal abraar fas ñu baax ne wa anna zalika al fi'lu boobu la jëf laa yanfa'u du jëriñ almayita aji deeja shay'an ci dara illa darar al xawmi alladina yafaluunahu lu dul lor nit ñi nga xamante ni ñoo koy jëf littibaai sha'awatihim ngir topp seeni bànneex wa amal mayit ama aji deeji nag fa afdalu ma yanfa'uhu li ëpp ca la koy jëriñ fi xabrihi ca bàmmeelam huwa ma qaddamuhu mooy lu mu jiital min al xayri ci lu baax fi xayaatihi ci dundam xabla wafaatihi njëkk muy faatu li xawli nabi ñeel waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatun sarax tuqaddimuha boo xam ne da nga ko jiital walaw luxmatan donte benn tibbala xalaalin bu dagan fi xayaatika ci sa dund aftalu moo gën min miati misqaalin ci ay téeméer ci ay cemam yatasaddaquuna biha boo xam ne dañ la ko saraxel an ka ci yow baada mawtika ginnaaw sag dee aw kama xaala wala ni ki mu ko waxee wali xawlihi ñel waxam taala ka di aji kawe yawma yanzuru al mar'u ma qadamat yaddaahu bés ba nga xamante ni nit ki dina gis la mu jiital wa yaqulu mu wax alkaafiru yéeféer ba yaa laytani kuntu turaban man day yellante kon te ma doon suuf sadaqa allahu al azim yàlla dëggal na wax ji su ma ulimukum topp maa ngi leen di xamal aydan ba tey anna lahwa ni ki fo wa shibuhu wala lu ko niru min ay fi'lin ci bépp jëf min al afaali ci jëf yi xaramahu llahu yàlla araamal na ko ala mu kulli mukallafin ci bépp mukallaf ilal abad ba faw aafaakumullahu yal na leen yàlla jàmmal haadaakumullahu yal na leen yàlla jubal naajaakumullahu yal na leen yàlla muccal amin amin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin tudd na ma selluk buur ba nga xamante ni nii walis na lépp lu ñu koy nurul mucc yàlla na nekk ca ka nga xamante ni nii mooy yonent yi alayhima afdalu salaatu wasalaam sant ñel na yàlla ma nga xam ni mooy borom mbindeef yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim